Aïssata. Voilà. C'est bon, Assane. Président de la République Macky Sall. Bismillah ma baliye jabi golle ba jabama Seydou Dia. Bismillah ma ja pulo. Bismillah ma ja. C'est jonde golle bande faïde. Di ganduɗa ko président de la République Macky Sall nelimo ɗo e baliye he ɗum noon bisimilla mon bandiraɓe Seydou Dia bisimilla ma ari to jiɗɗa bàjjen gox yi laay wax ñun bàjjen gox yi nag ñu ngi dox guddi ak bëccëg si naaj bu tàng bi ñu ngi nekk ci 0 à 5 ans ak jigéen yu wérul yi ak malade yi si biir kër gi guddi gi ak bëccëg ak naaj yëpp saa yu ñu woowee dañ ñuy jóg te amuñu benn appui ñun ak relais yi te am nañu jafe-jafe encore da nga yóbbu malade mu feebar mu am ordonnance war koo jënd fekk du am moyen il faut yow dañuy wàññeeku si bàjjen gox yi il faut ñu jàppale leen li Marème Faye commencé def fii encore dañoo bëgg mu yokkaat ko ndax am nañu yeneen malade yu mag yu nekk ci biir kër yi amuñu moyen nu ñu fajo seen doom yi amuñu moyen bu ñu amoon ñu yokkal ñu ko encore dana mën a baax ci ñun torop ak kilifa gi tey jii Harouna Moussa Dia mi ñu seet si tey jii wax dëgg yàlla dañoo kontaan rek ndax bu ñu nekk ci ay jafe-jafe ñu yónnee fi leader mu def ko par sende ko ay zone mu ñëw seet si ñu war wax ak ñun ñu war koo wax suñuy feebar nag ñun nag dañoo feebar nag ñun organisation communautaire de base yi dañoo feebar te président nag macha allah ma wax la nag li nekk ci biir kër yi ñoom ñoo ko bëgg askan wi ko bëgg du politicien yi mais ñi ko bëgg ñu ngi ci biir kër yi waaye nag ñun ñooy dem ñun ñooy uti ñun ñooy indi waaye nag dañoo sonn ci banque yi sonn ci financement yi xam nga lu ñu bëgg ñu jàppale organisation communautaire de base yi subventionné leen subvention li ñuy bañ subvention da ngay subventionné nit ki suivre ko xool ko ndax li muy liggéey ndax compétence yi nga ko transféré mu ngi koy def wala déet Harouna mënuma làkk wolof ndax tukulóor laa li may wax jigéen ñi ku ñu jàppale rek ñu jël Djiddah Thiaroye Kaw sonn na Macky ñi ko fi bëgg bari nat lool. monsieur Harouna Dia ñoo ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm ndax ñun xam nañu li nga jàppale président Macky Sall démb la du tey ndax ñun xam nañu depuis longtemps jusqu'à présent tu es là ñoo ngi nuyu tamit suñu coordinateur communal monsieur Mamadou Diop boobu léegi ñoo ngi jàpp te bàyyiwuñu ñoo ngi lay ñaanal nag yàlla mooy fal yàlla nañu yàlla jàppale ñu falaat suñu président au premier tour te incha allah tamit dina am ndax Djiddah Thiaroye Kaw fas yéene na depuis premier tour ba léegi jusqu'à présent ñoo ngi jàppale président Macky Sall te tey lañ ko gën a bëgg Moussa Harouna Dia bismillah ma Daouda Dia bismillah ma do bismillah ma dans le département de Kane Pikine bismillah ma commune Djiddah Thiaroye Kaw bismillah ma zone 2 ba Djiddah Thiaroye Kaw merci. du ma guddoon nag mais am nañ vraiment contentement mbégte ci sa teewaay ci gox bi ndax pour man yaay Macky Sall tey ji fi nga toog nii et je dirais pourquoi je dis ça tey bu ñu taxawee fii monsieur le ministre defe naa ni c'est en partie grâce à ces femmes là ces braves femmes yi nga xamante ni amuñu dara sax ci parti bi xëy na mais cofeel gi ñu am ci président Macky Sall ak gëm li mu teg ci programme surtout PSE bi defe naa moo leen fi bàyyi tey jii nii. dëgg la waaye tey kenn amul lu mu yóbbu këram mais yaakaar nag tey moo tax nit ñi génn teew fii Aïssata wax na ko sonn nañ dëgg la mais yaakaar gaa ngi fi ba léegi ndax kiñ ko seqal muy président Macky Sall jar na ko ndax du koy wor li tax may wax loolu monsieur le ministre tey xam naa ne boo ñibbee léegi di nga jàkkaarloog président du ma ne Pikine sonn nañ de xëy na Sénégal ñëpp a sonn mais fii la gën a méttee ci banlieue bi tey monsieur le ministre. nous sommes des fils de la banlieue fii lañ juddoon ñëpp jàngee fi ba am li ñu am mais génn ñu fi muy Omar ak keneen nañ leen wax coono bi ñii di dund tey jii nii ñu taxawu leen defe naa Aïssata wax na ko man message boobu rek laay jàllale monsieur le ministre. nañu gën a bàyyi xel sunu askanu Djiddah Thiaroye Kaw ak Pikine banlieue bi dooleel leen politiquement nag nous sommes dans une zone boo xam ne y a beaucoup de concurrents politiques yu am doole du ma leen lim yéen a ma gën a xam renseignements généraux yi. donc ñuy ñaan ngeen gën a dooleel kilifa yi ci côté boobu di la ñaan aussi sa compagnon ak monsieur le président yal na ko yàlla saxal ba li ngeen yéene Sénégal ngeen am ko ci ndam jërëjëf. kenn ku nekk ci turam ak santam di leen sant di leen gërëm ci teewaay bi ngeen fi teew tey di fàttali rek li ñu tax a jóg mooy
campagne bi nga xam ne jëm nañ ci te président de la République yónni son envoyé spécial Arouna Dia mu ànd ak son frère excellence je te dis bonjour mbiɗa andi a sikkano ko ɗo konmi kono ko ɗo konmi nde calminɗami nane a heɓtinanimi mbimami a heɓtinanimi tawa de ma ƴewtinɗa waaye tukuno takkile seen bopp. donc di nuyu waa Jidda yëpp li ma bëggoon wax daanaka jëloon naa parole fan yële passé mais am na loo xam ne Arouna bëgg naa ñu wax ko nga dégg ko nga wax ko président. ba yàlla def tey fi nga toog nii mu nekk tali am na lu tax am na lu ko waral te ki ka tax ak ki ko waral dañ koy sant bu ñu demee nga waxal ñu ko président de la république ñun de waa Jidda lañu mais mbënn mi balaa mu fi doon ñëw fii dafa nekkoon bekkoor ñëpp a ñëw toxu si fii ay salaan rek fi nekkoon ñëpp a ñëw toxu si bi ñu toxu see bekkoor bi diire fukki at ak juróom mais bi nawet bi dellusee fu mu tolloon ñun ñëpp ñu inondé bu ñu inondé ñun ñëpp ñi am moyen daw dem feneen ñi amul moyen nekk ci biir ndox mi léegi maa ngi lay ñaan boo paree nga dugg sama biir kër nga xool nu mel tu comprendras le travail que Macky Sall a fait en prenant juste un exemple benn exemple rek ngay jël ci sama kër di nga comprendre boo xoolee kër gi c'est pareil soo xoolee benn kër di nga comprendre li Macky Sall def bi fi président ñooy gis loolu nu mel bi mu fi ñëwaatee campagne dafa ne mais Jidda nii la mel léegi ñu ne ko ko aan yéen xoore ma mu ne maa ngi ñaan yàlla soo leen ma jàppalee bu mu amee deuxième mandat dinaa faj mbënd mi ci biir Jidda Thiaroye Kaw ak département de Pikine bi loolu amee bu mu jëlee mandat bi daf ko analyser ndax am na ñoo xam ne yi nekk nañ fi 10 ans di xeex mbënd mi mais mbënd bi dafa mujj nekk fonds de commerce. surtout nag nous militants de Jidda Thiaroye Kaw ndax Arouna Jidda Thiaroye Kaw c'est sa commune de cœur dafa nekk commune boo xam ne ci biir xolam la ko def la mu defal Jidda Thiaroye Kaw leer na ma defalu ko rakk ji muy Daouda Dia Arouna dañ ko jox une mission départementale mais lan moo tax mu taamu Jidda Thiaroye Kaw en premier lieu c'est parce que Jidda est dans son cœur mais ku la bëgg nga bëgg ko Arouna moo leen bëgg leen ko Arouna ñu ngi lay sant di la gërëm xamal ne foo taxaw la jeunesse de Jidda Thiaroye Kaw est derrière vous xamal ne foo dem les femmes de Jidda Thiaroye Kaw sont derrière vous di la wax bul ragal bul tiit ndax ñun nag ku ñu àndal nga dem de. La population de Jidda Thiaroye Kaw di leen gërëm di leen sant vous avez fait une mobilisation exceptionnelle. Je remercie tous les leaders qui nous ont accueillis ici. Le coordinateur Mamadou, Oumar, et tout le monde, surtout ma sœur, l'honorable Thillo Sarr. Thillo Sarr moo tax ma ñëw Jidda Thiaroye Kaw moom fii. C'est la première fois, peut-être je l'ai fait au Fouta, chez moi, c'est la première fois que j'assiste ou que je préside une réunion politique. Moi, je suis un produit pur de la diaspora. J'ai quitté le Sénégal à l'âge de 19 ans. J'ai la soixantaine passée, je ne suis pas encore revenu. Je ne suis pas un homme politique, je ne suis pas un politicien, mais je suis un militant, un patriote qui se soucie du développement de notre pays. Ayant passé toute ma vie à l'extérieur du Sénégal, rencontrant, se mélangeant avec l'autre culture, d'autres civilisations, je pense et je crois et continue à croire que le Sénégal peut avancer et je dois contribuer au développement de notre pays. Et j'ai trouvé à la personne du président Macky Sall un homme capable de conduire notre pays
sur la trace, sur la rampe du développement. C'est pourquoi nous sommes engagés derrière le président Macky Sall, l'assister, l'aider à transformer positivement le Sénégal et le conduire au développement intégral. J'ai rencontré tous vos responsables à l'hôtel. Zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, zone 6. Nous avons montré le bilan du président Macky Sall. Ils sont tous d'accord que le bilan du président Macky Sall est positif. Quand on fait un bilan, aucune action humaine n'est achevée. Il y a toujours des points positifs et des points négatifs. Mais quand on évalue l'action d'un chef d'État, on fait un bilan, le passif et l'actif. Et nous avons démontré, à partir des grandes préoccupations du peuple sénégalais, la vie chère, l'électricité, les inondations, le coût de la vie, je l'ai dit, et surtout l'emploi, le président a fait ce qu'il devait faire et a dépassé tout ce qu'on pensait. Le seul problème où on a des difficultés, on continue à les avoir, et c'est ça votre préoccupation ici, c'est l'emploi des jeunes. Nous en avons beaucoup discuté, parce qu'il faut avoir une formation adaptée aux besoins de l'économie. Donc, Djiddah Thiaroye Kao, vous savez très bien que son bilan est positif. Tous ceux qui intervenaient à l'hôtel, on dit non, le bilan, on ne parle pas. On parle de nous, on n'a pas de travail. Emploi, tout ça, l'emploi. Il faut comprendre. C'est difficile de prendre tout le budget de l'État, en faire des emplois politiques. Ce n'est pas possible. Pour créer des emplois, il faut transformer l'économie et c'est le président de le faire au niveau de son deuxième mandat. Il a dit. Donc, il a répondu à ma préoccupation et à vos préoccupations. En plus, Dieu nous a donné la chance. À partir de 2021, le Sénégal sera dans la période du pétrole et du gaz. Et cela va nous donner les moyens de créer des emplois productifs. Donc, ceci étant, le bilan du premier mandat positif. Le président nous a donné un programme raisonnable et possible de création d'emplois, ça qui manquait au premier bilan. Alors ce qui nous reste, c'est de porter le président à la magistrature suprême lors des prochaines élections encore. C'est-à-dire lui donner un autre mandat. C'est ça l'enjeu, c'est pourquoi je suis là. Si vous voyez que moi j'ai laissé mon entreprise, mais j'ai laissé tout. Moi je n'ai aucun poste aussi. Parce que donc, ni amul dara waruñu joy parce que Arouna Dia amul dara aussi ñun ñoy and may sen président ñi amuñu dara yépp ci sen bop maak ñom dañu nek collectif ñu gisul sen bop ci parti bi def campagne mais ma koy financer nak légui nañu taxaw pour réélire Macky Sall en 2019 pour que ñun ñep parce que man légui wa Djiddah Thiaroye Kao la on a toujours gagné la cause waaw et puis Djiddah Thiaroye Kao taccu len lolu way Macky Sall taccu len way Macky Sall dafa géej Sénégal parce que man bu mu ñëwee France bu mu ñëwee Burkina nekk candidat ma ne ko président loo dooy réew bu mel ni Sénégal amatuñu dara réew boo xam mu ngi daanu qu'est-ce que tu vas faire avec ça mu ne am Arouna bay rek su mu jëlee réew mi ça va changer. J'ai dit au Burkina ma ne kii détermination bu mu am yàlla may na ko fu mu jógee Fatick papam fu mu jógee Fouta émigré mu ñëw ba nekk fii président de l'Assemblée nationale gravir tous les échelons. su jëlee pouvoir yàlla dina ko may matukaay pour mu développer réew mi parce que xam naa ni man je suis le plus proche du président c'est un patriote soo gisee un homme d'affaires comme moi di investir sur un homme politique c'est que xam naa ni réew mi dana jëm kanam par patriotisme moom ma may def politique bu ñu jëlee pouvoir mu ne ma Arouna jëlal ministère de l'agriculture xam naa mun naa ko te ma ne ko noonu doy na baal ma man daal bay ma dans le privé ma toppatoo sama business mais naa nekk sa conseiller. Mais chaque fois il y a des grands événements, magnifiques aux côtés du président. Quand le président, yalla dimbal nako pétrole ñëw na
c'est fini affaire xaalis dana jeex à partir de 2021 mais man tamit dama jég Djiddah Thiaroye Kaw parce que su ma participer élection rek ngeen gagné. dëgg la. su ma ñëwul nag da affaire métti. waaye takk leen waay kon léegi man décide naa nag nekk waa Djiddah Thiaroye Kaw ci seen kii la gox laa nekk. Et puis j'ai vu franchement ce qui m'a frappé dans la banlieue là xam nga banlieue c'est la diaspora première diaspora mooy banlieue parce que ñi fi nekk ñii ils viennent du Fouta ñii ils viennent de la Casamance ñii Sénégal oriental c'est comme les États-Unis et puis vous avez la mentalité des Américains dégg naa leen comment vous parlez et deuxièmement maintenant vous avez formé des cadres de très haut niveau qui sont là qui ont construit avant comme Fouta ku am xaalis rek daw Fouta ñëw tabax Dakar Djiddah Thiaroye Kaw xam naa nii lu nekkoon avant ku am dara rek day dem dama yoonam mais léegi dañ ñëw tabax fii toog fii ak yéen vous avez donc des cadres de très haut niveau ce que je vous conseille il faut comprendre que l'option emploi politique a des limites c'est un modèle pour moi qui est à sa fin. Le pays maintenant va s'orienter vers les emplois productifs, bâtis sur une économie solidaire, solide. Le président est solidaire, très bien, et il l'a dit. Absolument. On va faire, effectivement, le président a parlé de l'économie solidaire. Effectivement, c'est une véritable économie maintenant, la solidarité nationale. Donc, ce que je vous conseille aujourd'hui, c'est de vous investir massivement, plus qu'avant. Parce qu'il y a un grand enjeu. Le pétrole, c'est un grand enjeu. Le Sénégal va passer d'un pays pauvre à un pays très riche. Donc, c'est un enjeu et c'est important d'avoir un homme responsable, réfléchi, patriote à la tête de ce pays-là. Donc, je vous appelle tous, à mobiliser, commune pour que 2019, Djiddah Thiaroye Kaw soit la première commune de Pikine. Si vous avez gagné Pikine, ñu def suñu doléance suñu kay dem ci président Macky Sall du noonu su ngeen d'accord ñu def pacte et maa ngi ci yéen maa ngi leen nuyu di leen sant je vous remercie